ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه نونغي تامبالي سوني كادو ci turu sun borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i sahabaam di nuyu mbokk yu ñuy seetaan à travers BLD TV nuyu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci xurratul ayni ak naylul awtaar ngir ñu jël naafile yi sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu nee na ca naylul awtaar ca xurratul ayni guddik ñaar fukkeel ga ak juróom ku ci julli juróom ñetti rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak xul huwa allahu ñeenti yoon bala moo jóge fa mu ko doon jullee dees na ko jégal bàkkaaram yëpp te yàlla du ko mbugal mukk nii la ko waxee ca naylul awtaar wa aydan man salla fi lleylati alxaamisati wal ishrina min sahri ramadana samana rakaatin yaqra'u fi kulli rakahatin fatihata alkitabi marratan wa qul huwa allahu ahad وقل هو الله أحد 4 مرات لا يقوم من مكانه الذي يصلي فيه حتى يغفر الله تبارك وتعالى له ذنوبه كلها ولا يعذبه أبدا mbokk yi kon noo ngi ñaan yàlla mu nangu sunu koor nangu sunuy naafila nangu sunuy jaamu yàlla yonent bi nee na képp ko taxaw guddik laylatu xadar ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba yàlla jéggal la say bàkkaar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى